Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai siarnya bilen jajeful din boku patriari ak bepp nit bo xamne Senegal jëm ci kanam mo la taxajo ak intérêt Senegal di wax ñep ne len focus ci législatif yi xam nga li ci dess bari wul di wax ne bu len kenn duul ci ay ciow ay wax yu bari wax kat yi wa mbel mbel wa mbal mbal wa bla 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 ñun ñep balel ñom loolu lañu fétto ñu dem mom bu jëfuré tay wax wax lo xamné daf lay dégg ub sabab mais bu ngeen tar mais dafa am lo xamné aussi dama bëgg wax sénégalais moy que né man maay door am sept titre que né Macky Sall dafa yeb sénégalais Kané Wade dafa yeb sénégalais maay door am sept titre que né dëgg dëgg sénégal dafa am ñoo xamné seen bop rek lañu dañ xol may doram certitude que né Sénégal dafa ñoo xamné mais respecté wu sénégalais bëggu ñu sénégalais mais naka lañu nit mëna indi les listes bu Macky Sall nek ak Karim Wade té Karim Wade né Macky Sall moko téré élection té Karim Wade dem na dafa jappelé coalition Diomaye Karim Wade ñoo accusé ci côté ñoo accusé Amadou Ba mais xana kon diil buñ tégon la ñoom kon musuñu réro pour élection ba ñam Karim mom yag na nax ni quoi ci may nit ñi lay dox quoi ñu am dañu ci courage oser ñew ne dañuy samp ay ndënd pour législatif Karim PDS diko xaar ba bëlé ñepp diko xaar kenn gisuko ay atti at muy wax rek ñuy wax rek mu humilier fi nit ñi humilier parti bi kenn xamatul ban lañuy saf wa PDS ndax Karim Wade tay ñu ci dir nga liste yi ñoo li ma gëna ci xal moy Macky Sall ex-président ñu ñoo né député lay xëc ko bi ñi ko ñëpp ñi kan la ñëpp mais li nga xamné nak moma gëna tax tay mëna xam ma def vidéo moy kan dégg tay ñi mësuñu xam démocratie musuñu nangu confrontation ñëmewuñu amuñu fit au fait ñom pat kuy quoi ñom forcing lañ xam jaay doole ak combine beure yow ba nga nekké président da nga lan très bien ñi bok di tejaati di doré di fénalaté nekku lo président tay nga dem né da ngay def ay recours parce que liste passe def pour ñu baña bok ci élection yi quoi non mais c'est extraordinaire tellement que dañu am kangaram bi nga xamné moy jaay doole même légui nekatuñ ci régime bi dañu bëgg appliquer lool ci ko xamné moy yor régime bi ça ne veut pas dire que né moy régime dañu def nit non def mais tellement que pratique yi ñu la def comprendre ñu ko né doole bi ma amon tam diko def yor armée yor police yor gendarmerie mais ci démocratie kessé ak ci justice bu tégu ci yoon musuf yu tek lu normal ba ci teju Khalifa Sall ci teju Karim Wade ci teju Sonko tere Khalifa Sall tere Karim Wade tere fe Sonko yoy yep mais man affaire bi mo extraordinaire motax nak mané focus ku nekk jëri sa carte ñu wotal parce que Macky dafa yep nit Karim dafa yep nit ñeneen bel bel nak moy comme li wax toujours mom lay jaxal moy ñi nga xamné sen papa bu ngi dan door sen yaay da ko dan fekk sen papa dan door sen yaay ñom doomi la bëggoon wañ koy fekk bugan cheikh yirim sek ma jambal jañ mustafa jaxate ay ñom tanj façon bob yeb mo ñi xamne sen xol baaxut ci les enfants yo xamne ci maltraitance lañ judd ci lañ yaw ci gëna graw nak ba ñi nga xamne sen yaay bu len sen papa dan door ko rek ci tek na len do fi jur doom ju wax say doom ñoy gëna yes ñoñu mënuñu baax mënuñu xam lu baax dañuy soxor bon seen jikko bon lu bon rek lañu xalat moy nañu baxal c'est que sorti ñi def mo graw ay nañu baxal yow ti yaangi lacc rewu Sénégal ñak fa day ay nañu baxal c'est extraordinaire donc tout est fait tout est dit le plein nek mbam rek moy tax ngaram da ngay jappalé ku melni Macky Sall
wala ay bugan wala fere nek mbam nangu ñu lay saaga di la manipuler ñi wala ñu seen bok yeuf yi ñak fayda ñak fayda ñak xam xam ñak bok seen ay wax sax amul jafte amul sens mais holo sorti Ousmane Sonko ni muy melni tonnerre boum wër monde bi dans quelques minutes yëngal France yëngal Afrique ben parole am kessé xol nañu baxal ya xol nañu baxal xol Cheikh Yiri nen lay ci yonent bi lay ci xol ma jambal jaay man Hadji Sarr bëggu na ñëw maka ne bu ñëw Hadji Sarr sama auto lañ ko jël ma ko yëb déjà ma jambal nena len auto mo yobu Hadji Sarr moko genné mom moko genné bu fekke ni mo wax deug la parce que moko genné ba paré bu bëggu ñu tégal nañu Hadji bëgg na ñëw mom moko ne bu mu ñëw ki ko ñëw rek sa nga ifon ñam fulle quoi ni dañ leen wax tek fa leen tégué législatif dañ leen def doom té nak limay lancer autorité judiciaire ñu yor affaire secrétaire yoy bu ñeen tej gis nga li ñuy wéti jappaté ñi jappé ci le changement bi gëna fay ci la rupture am deug ci li fi amone ndax te ku ñu japp do fa def ñaari fan wala ñetti fan wala ñetti fan wala ki bu fekke yiñ lay jappé moy lool lo wax la te dañu dem wéddi nga wéddi ko ñu xol nga xamné yow da ngay tarbi dañu ñu bayina achat na wuñ ci kenn ko fi gis dem bayina ko dem libérer nañ lool moy juste